maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla waroon na ubbeeg yow bunt bu bees ni ma la ko waxee woon démb ci waxtu wi buntu ba rek moo doon ku toll ci xarxarle li dee dundam war a jeex ci dundab àdduna bile mu war a dem dundi ci beneen place bu ñuy tuddee barzak waaye njëkk may ñëw ci loolu faaw rek ma am lu ñu yokk ci mbiram imaama giñ doon wax démb muy ci mbiram jiite ndax daal ku nekk ci ñun dafay yëg feebar bu doy waar bi nekk ci jàkka yi xëccoo daraja yaak bëgg feeñ ya su boobaa kon lépp loo wax ci wàllu jiite rek doyut mu mel ni ñi xamul rek bëgg daraja ñoo koy xëccoo waaye ñi xam li ci responsabilité jiite soo leen ko joxee sax ñu jox la ngànt ndax ku yàlla nattu ba nga nekkee ci kanamu nit ñi ji leen jiite seen rooxu yëpp ñi ngi koy tëbb ci sa rooxu gi du ñàkk ngay jiite ñoo xamee ne nii ñoo la ëpp cër ci yàlla yaa ngi jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam yaa ngi jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp may ñooña ñëpp nag suñu jëlee seeni rooxu yi ak leer ga mu ëmb ñi branché ko ci sa rooxu gile ñoom bu ñu la ëppee leer rek coono dikkal na la moo tax mag ñi daan taamu lu ñuy jàng bala ñoo jiite kenn soo ko xamul nag di jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp may ëpp la leer voltage yi ñi am moo ëpp sa voltage bi suñ ko branché ci yow rek mënoo mucc ci musiba yi ni feebar yi wala fan wu gàtt wala ay jafe-jafe lu mel noona nag ku ko xam du ko xëccoo ñaareel bi yàlla gàcc la responsabilité bu day nii ñi ci sa gannaaw yëpp ku ci ëppale ci julleem gi yow mi di limaan yow lañ koy gàcci ku ci mankile ci wàllu sunna yaak ya ci aju yow limaan ji yow lañ koy gàcci mu mel ni nag ku xenu xen bu diis bu ma attanut boppam waroon na koo doy suñ la ca bëggee dollil xeni ñi nga jiite coono dikkal na la ku mankile loo manta matal ñii seet ñeneen ñu mankile di la ko xenaat ku xam loola buñ ne la ak imaama ngóog ak imaamatoo ngóog ci ak njiite nga ne doy na moo tax benn sahabi yu dafa réere woon responsabilité ñëw ci yonent bi ne ko li la yàlla sédd laa bëgg nga sédd ma ci fal ma dara poste boo ma jox rek ma jiite ko baax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñ mbir yi ñun duñ ko jox ku koy laaj waaye suñ mbir yi dañ koy jox kuñ koy laajal waaye mbir fekk yaa ngi koy laaj ne jox leen ma ko rek da nga koo desee xeeyoo waaye saa yoo ko xeeyoo dañ la koy laajal nga di ko delloo kon nañ ciy bàyyi xel bu baax boroom xam-xam yi am yu ñu lim ne bu dajee ci yow amoon na lu ma la ci wax da nga mën a jiite bu manqué ci yow am na ci yu manqué dañuy sib nga jiite yooye nga xam ne bu dajee ci yow lu ñuy tuddee ak imaamatu daal mat nga koo jiite ba ca jiitu mooy na nga nekk di jullit waaye ab xéeféer mënta jiite genn julli mënta jiite ñenn ñu julli kon d'abord bala ngaa jiite julli na fekk yow ngay jullit ñaareel ba mooy nekk ngóor xam nga ngóor mu nekk ab góor waaye jigéen mënta jiite ci mazhabu Malik mënta jiite jigéeni kese mënta jiite góor yi kese mënta jiite ay góor ak jigéen mënta jiite naafila mënta jiite farata loolu mooy mazhabu Malik boo demee ci imaamu Shaafi'i nag lu mel ni julleeg niiw ak ay jigéeni kese
mazhabam ba ak imaam Ahmad danañu daganal jigéen jiite ko indi nañ koy ay tegtal ñoom tamit waaye daal du suñ mazhab bii di Malik. ñetteel bi kiy jiite dafa war a am xel waaye ab dof boo xam ne léeg-léeg mu dàngu ay daanu gàngiri kooka ala kulli haal mënul jiite ku sa xel fàddu daal ak lu ko mën a fàddu rek mënoo jiite ki jamono jooja mu fàddoo moo xam dafa fàddu ci naan sàngara moo xaraam mile wala sax dafa naan lu dagan waaye da caa naan lu hëpp ba xelam ma fàddu jamono jooja mu fàddoo du ca mën a jiite koo xam ne tamit li fàddu xelam mi feebar la muy feebaru junuun moo ko dal doonte nekk na koo xam ne léeg-léeg mu xiqi léeg-léeg du xiqi jamono ji ko ñàkk xiqi gi dikkalee du ca mën a jiite ñeenteel bi bala ngaa mate ilimaan na fekk nga mësoor waaye xaleel bu mësooragul mënul jiite ay mag yu mësoor moo xam ay góor lañ ak i jigéen waaye nag boo mësooragul mën ngaa jiite say morom yi julleeg farata comme mësooroo mësooruñu bu fekkee mësooraguloo mën ngaa jiite mag ñi ñu mësoor ñi ci góor ak jigéen julleeg naafila waaye bu julleeg farata daal yow mi nga xam ne toggaguñ la jëf nekkaguloo mu kallaf mënoo koo jiite ay mu kallaf yuñ togg jëf ba pare bi ci tegu mooy juróomeel bi bala ngaa mën a jiite na nga amee xam-xam boo xam ne lépp luy waral julli di ko wéral xam-xam booba xam nga ko xam ni ñuy préparé laab ci sangu janaba ak njàpp bu gànta amee nu ñuy tiime bu yooya paree nga mën a xam mën a jàng fatiha ku saar wu rafet mën a dégg fiq bu la xabla gaaree nuñ koy sujootalee wala baxda bu la yokku gaaree wala wàññi fu ñu war a sànnee ab rakkaa ba kenn mënutut koo indi te dañ koy remplacer les beneen ak foo xam ne bu la gaaree rakkaa ba sànnee guñ ko mën nga koo jëli yooyu yëpp dafay laaj nga xam ko boo ko xamut mataguloo ilimaan te yii de buñ ko doon examen suñu ilimaan yii 90% yëpp ala kulli haal dañuy échec sama baay doon jiite maay jiite rek ndax maa fi mag jàkka ji suñu jàkka la wala maa ko tabax maa koy jiite wala daal am pànk la maa jiitu ci koñ bi daal def naa samay pexe ba jumaa am fi wala jàkka kenn mënu maa créé jiite looloo fi bëri ci ji jamono su ko defee nag fal benn commission bu la nekk ñu nekk ay pànk comme yow ku la bëgg a jege rek ñu dal ci kawam su ko defee yéen ñooña ngeen def benn clan di dimbali koo jàkka ja di ca dund waaye dimbali ku leen kon di ko dundal juróom-benneel bi dañuy sartal ci ilimaan mu nekk ku maandu na am ak adaalatu lépp lu ñuy tuddee ak kàccoor buy génn ak topp na dàqowu ci moom waaye ilimaan goo xam ne dafa génn ak topp di def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal bañ xam ko kooko matul ilimaan buy sàcc ilimaan buy naan ilimaan buy njaalo ilimaan buy jëw ilimaan buy rambaaje ilimaan buy dog bokk ilimaan buy tux cigarette ilimaan boo xamee ne nii ala kulli haal ku ko xam-xam ne ne maanduwut fu intérêt ba àdduna taxawee mu jaay diide jaayale nga ca gannaawam tabaarakallaahu ilimaanu politiciens yi suñ jamono jile yooyu yëpp matuñu ilimaan politique ba mu yàqoo gut lu ko gën a xamul ci kaw suuf ki jaamoo ko yàlla ba mu yàqoo nag lu ko gën a xiis nekkul ci kaw suuf su ko defee nag politique ji xew ci suñ jamono yile yooya kuñ ci xam ñu ne ak ilimaan nga daal yooya daal seet ku ko doonu daal moo ko gën waaye su fekkee ne nag moom topp politiciens yi le dëgg rek lay wax ku maandu la ku jub la lépp loo xamee ne nii du xaqam du ko lekk ba mel ni sëriñ Abdul Aziz mu baax ma bañ ko indilee alal ja ko dañ la ko jox mu ne xaq doomu aadama yi lañ dagale jox ma ko rek kon du ma ko lekk dama delloo xat ko foofa nag fa la maandu yam ak mbaax ak ragal yàlla ku mel noona jéem a jikko jëm jikkoo woon donte mënu caa yegg kenn gënu laa mat ilimaan waaye koo xam ne ne lu lang nga jël luñ dajalee muy xaq nit ñi buñ la ko joxee nga lekk bay laajaat
foo toll yaa ngi wax joo xam ne tegu ko fenn lu dul ci sa bakkan ak lu jëm ci sa poos ku mel noona kenn warul julli ci sa gannaaw. kon ku génn topp ci ay cër kooku la ñuy tuddee faasiq, lu yaatu la nag, kooka matul ilimaan. wala mu génn topp ci pas-pasam nekk koo xam ne mbiram yëpp ay xuraafaat la, njabarkat la, ay mbiram yëpp mbiram bidaa rek ci lay sukkandiku, bàyyi fi sunna bàyyi fi sharia, ku mel noona deesul julli ca gannaawam. naka noonu juróom-ñaareel ba dañuy sartal ci limaan mu xam kartan ci war a mën a indi ponk yay ko jug wax ak ponk yay ko jug jëf. ponk yooyu ko jug wax nag mooy mën a jàng Faatiha ak mën a sëlmal. ponk yooyu ko jug jëf nag mooy na am kartan ci mën a rukkoo, mën a siggi, mën a sujjóot, mën a siggi. waaye soo ko mënut di ko junji, ku ko man du mën a julli ci sa gannaaw, waaye man ngaa jiite ku ko mënul ni yow ngeen bokk di rukkoo ci junji ya di junji rukkoo yaag sujjóot yaag ca toogaay yaag wala ca na ngeen ko manee. su baaye nag xalil sax nee na soo ko doon jiite nit ki kooko dem ba ci kanam mu tene mën a rukkoo mën a sujjóot te yow da ngay continuer junji, ñaari wax a ci xam, ñenn ñene dootul mën a continuer roy ci yow, bu ca continuer du roy julli ga yàqu na. ñenn ñene mën naa continuer roy ba tey rek xawlaani la ci xalil wax. su ko defee kon nag yii mooy juróom-ñaari sarta yi nga xam ne kuy jiite julli juróom yi tusubaar tàkkusaan timis ak gee suba mënul manki ci yow, bu ca manki matuloo ilimaan. xam ngeen ne nag ñiñ manki le lile bari leen nag ñiñ manki le yële bu fekkee ne nag jumaa la danañ ci dolli yii ma bëgg laa wax. buy fekkee jullit jumaa la danaa ci dolli yeneen juróom mu fekki juróom-ñaari yële mu nekk fukk ak ñaar. waaye bu fekkee julli juróom yi rek la moom juróom-ñaar yooya ku ko man rek mat nga ilimaan, nekk ab jullit, nekk góor, bañ a nekk ku ñu tàpp, waaye nekk tamit ba nga nekk jigéen, nekk ko am xel ku du dof, nekk ku mësoor, nekk ko am xam-xam ci mën a ci loo xam ne julli mënta ñàkk mën a wéree lu dul ci moom, nuñ koy waajalee nuñ koy joxee ak lu la ca gaar nuñ koy defaree di ko réparé. xam ak maandu bañ a nekk jigéen nag topp ci wax mbaa ci jëf mbaa ci pas-pas, nekk ko am kartan ci mën a di ponk ya ci rukkoo yaag sujjóot ya ak ya ca aju. yii daal mooy juróom-ñaar yi nga xam ne comme dëppoo ci yow rek mat ngay limaam. yii nag bu manqué ci yow ña ngay jiite tamit manqué ko comme ni nga ko manqué matoo ilimaan ci ñëpp, waaye mat nga ilimaan ca ñooña. loola moom dara néew ci. waaw mat ilimaan boo xam ne nag ilimaanu général la kooku lu jafe la, waaye su boobaa nag ilimaanu local nga. ilimaanu local nag yomb na. su boobaa nag yow ilimaanu local nga rek ca gox booba noona dara nekkul ci. yaa ngi nii mësoor a guloo mën ngaa jiite ñu mësoorut comme yow, kooku local la. yaa ngi nii ko xamut xel di am dof nga mën ngaa jiite ay dof comme yow. yaa ngi nii ala kulli haal xamuloo xam-xam ci nu ñuy defaree julleeg nuñ koy waajaleeg Fatiha ju rafet ak saar waag sujootu qabla ak baxda, waaye ñi ngay jiite yëpp ni yow lañ mel ba tey foofa mat nga fa ilimaanu local. yaa ngi nii maanduwuloo waaye ñu nekk sa gannaaw yëpp yaa ngi ñoom a xem. yéen ñëpp tabaarakallaahu ay randalkat ngeen ak la ca xaju. su boobaa mat nga ilimaanu local. yaa ngi nii da ngaa ñàkk kartan ci mën a rukkoo, da ngay junji rukkoo yaag sujjóot ya yaa xam ca taxawaaya mbaa toogaay ya ñi ngay jiite noonu lañ mel comme yow, ilimaanu local nga. waaye xamale ko foofa rek de, boo génnee de buñ ko waxati de. bu dee jullit jumaa nag dañ ci yokk juróom mu fekki juróom-ñaar yile muy fukk ak ñaar. ilimaanu jumaa danañ ca sarta ilimaan jay jiite jumaa ja na nekk muqiim bañ a nekk musaafir. boo nekkee musaafir mooy kuy wàññi julli, su boobaa doo mën a jiite jumaa ja. kuy wàññi julli du mën a jiite jumaa. ci mazhabu Malik yokk nañ ca sax boo wàññiwut julli waaye tukki nga lu mat 3 kilomètres jëm kaw, su boobaa jumaa jooja jàppoon la jàppatut la, su boobaa tamit dootoo mën a jiite ti jóge la jumaa.
loolu li ëpp ci fuqaawu maliki yu yi dañuy jël ñaari xaaj yëpp ca kay wàññi julli ak ki tukki moo xamee na ni jumaam jëm jiite woon jëm doon jiite jàppatut ko su boobaa tamit dootut mën a jiite ci yeneen jumaa ju ko jàpp kon ñaar yooyu yëpp ca la bokk su ko defee kon nag bu ay nit hubbee seen jumaa mu rafet ñoo la bëgg nga dalooxal leen ko na fekk nga ñàkk bokk ca ñay wàññi julli su boobaa boo ko jiitee dana mën a wér boo ko xiyaasee tamit ci li xali na ilal xalifata nag xamatut ne fekkee ne mooy xalifaat jullit ñi dana mën a jiite jumaa ju mën a dem loolu nag déggin wu bees la laajaat ci suñ jamono jile loola mas nañ caay yéegal ndax jullit ñi ci Sayyiduna Usmaan bañ koy rey ci la leen wax ne ci man ngeen ni mujj amee xalifa jullit ñoo xam ne jullit ñëpp ko déggaloon fi yonent bi nekk benn xalifa la bu ñëpp déggal ñaari xaaj amu fi Sayyiduna Abubakar ba mu fi nekk benn xalifa la bu ñëpp déggal ñaari xaaj amut Sayyiduna Omar ba mu fi ne benn xalifa la bu ñëpp déggal ñett ñi le fuñ mën a tukki ci àdduna bi jumaa juñ fa fekk rek mën nañ koo jiite dañuy wàññi julleeg wàññiwuñu jumaa ja jàpp na leen ak jàppuñ leen lépp mën nañ koo jiite Sayyiduna Omar noonu Sayyiduna Usmaan waaye bañ koy rey nag ci la wax ne ci man mii ngeen a mujjee amee benn xalifa bu jullit ñëpp di déggal tax biñ ko reyee rek Muawiya taxaw di laaj deretam Sayyiduna Aliyu taxaw ñu samp ko muy xalifa bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar taxaw nañ ñoom ñaar génn àdduna Yasid taxaw Xasan mu génn àdduna Xuseynoog loola mooy continuer tey nag kon loola borom xam-xam yu mujj yi ne nañ mën nañ koo xiyaas fépp foo xamee na nii seen njàngam diine ci yow lañ koy royee lépp loo leen digal dañ ko def bu dëppoog santaane bi yàlla loo leen tere dañ ko bàyyi bu dëppoog tereeg yàlla yaay seen kilifa ci wàllu diine sa waaw la ñuy déglu sa déeréet la ñuy déglu foofa boo fa tukkee yaay seen ab xalifa seen jumaa jooja man nga koo jiite kon ilal xalifa booba li ëpp ci borom xam-xam yu mujj yi noonu lañ koy balala ndax am na ñoo xam ne tey seen kilifa ci diine mooy imaamu Qaradaawi moom la ñuy déglu foofa kon kooka fu mën a dem rek mooy kilifa ak ñooñu mooy seen ab xalifa am na ñoo xam ne Ibnu Taymiya la ñuy déglu kon kooka fu mën a tukki mooy seen ab kilifa waaye am na ci ñoo xam ne Cheikh na Ahmed Tijani la ñuy déglu am na ci ñoo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasul la ñuy déglu am na ci ñoo xam ne Mawlaaya Seydil Haaji Malik la ñuy déglu am na ci ñoo xam ne Mawlaaya Haaji Abdallah ak ñu mel ni ñoom la ñuy déglu ñu mel noona nag jàngal leen teg leen ci yoonu diine yar leen ci fu ñu mën a tukki foofa seen ab dëkk la ñooña mën nañoo jiitee jumaa jooja loolu déggin la am ci ñoo xam ne ñu ne xalifa bi nga xam ne mooy kilifa ak jullit ñi biram ndox meek mbiri kàddu yëpp ci loxoom la ne loolu nag xamatut ku ko fi xaar doo ko gisati loolu nag kon xamatut ñi nga xam ne nag ñoom loolu la ñuy jàppandikoo ñoom fu ñu mën a tukki ba ñu leen jumaa ja rek dañuy dem fexe jiituwale ca bu desee ñetti fan ba nga xam ne yëg nañ ne jumaa ja jàpp na leen nekkatuñu musaafir ñii door a mën a jiite jumaa jooja ñooña nag Mawlaaya Haji Omar xalifa bu maandu bu sàmm booba ca la bokkoon ku bëgg a hubbi jumaa boo ko wooyee rek dana tukki ñëw foofa bu desee ñetti fan jëm kaw ba mu yëg ne nekkatul musaafir buy wàññi julli mu door a saña jiite jumaa jooja noonu defoon nag waa Fass Caaxo yi bañ ko sante mu jiite leen seen jumaa ja kon nag xam-xama ngoog dafa yaatu waxal version yëpp rek kenn ku ci nekk bu la doy nga mën koo sukkandiku kon daal dañuy sarta ci ilimaanu jumaa ji bu mu nekk kuy wàññi julli waaw bu nekkee kuy wàññi julli rek du mën a jiite jumaa ji lu dul mu nekk ab xalifa kon nag yusaadu fi salaatil jumuati istiraatu iqaamatil imaami fala tasixu imaamatul musaafiri illa ida kaana al xalifa
kiñ namu nag ci musaafir bi le waxoon na la ko mooy ki génn dëkk bi am jumaa rek doonte le 3 kilomètres la ko génn su boobaa jumaa jooja mu wan gannaaw muy jumaa ci dëkkam ja jàppatut ko jumaa jëm doonte moom nekkut musaafir muy wàññi julli tamit jumaa jooja du ko mën a jiite moo tax mu ne wal muraadu bil musaafiri alxaariju an baladil jumuati walaw bi farsaxin wal farsaqu 3 amyaal wa man kaana ab'ada min farsaqin fala tajibu alayhi wala tasixu imamatuhu lil jumuati naam in xadaraha ajzatu an zuhri su ko teewee bokku ca ñay roy dana ko doy walis tusubaar ja waaye moom ci boppam du ko mën a jiite kon nag bul waxati ne maa tukki rek matatuma maanaam sama tukki mi wàññiwuma naa jiite déedéet di dañ ciy doole tamit ne la na fekk sa tukki ma bu matul 3 farsax fekkee jumaa ja nga dem sa diggante ma matul 3 kilomètres kon dara néew ci benn jumaa ji rek la waaye bu ko xasee mar rek ba tey yow musaafir nga li ëpp ci fukkaawu maliki yu na yi dañuy wax ne ngaa war a bokk ca ñay roy waaye waroo bokkati ci ña ñuy roy lu dul ña ñu sett ña ñooy xalifa nga xam ne ñoom seen wàllu ña nga demal seen diina ci yow lañ koy jëlee loo leen digal moom la ñuy def loo leen tere ñoo leen ñu bàyyi yaay seen kilifa kon booy wàññi julli sax nga jiite jumaa ja dara niwu ca ci déggi ñu ñenn ñi kon demal ca fiqhul maliki fii thawbil jadid fii thawbihil jadid da nga ca fekk mu wax la ne la tamit ki génn 3 kilomètres doon tele ba nga xam ne jumaa jooja mu wan gannaaw jàppatu ko dootut mën a jiite ci jeneen jumaa donte moom wàññiwut julli seete ko lii ma wax la ci alfiqhul malikiya fii thawbihil jadid boo demee ca safha 270 da nga ci fekk loolu ma wax la kon benn ngoog mu fekk juróom-ñaar ya ci buy jumaa dañ cay sarta mu bañ a wàññi julli dañ cay sarta mu bañ a wan dëkkam ba am jumaa 3 kilomètres jëm kaw ñaareel ba na bañ a bokk ca ña ñuy tere seen ak njiite su fekkee dafa bokk ca ñañ tere seen ak njiite ca suróot ya jiitu woon mu mel ni ab jigéen la wala mu mel ni tabaarakallaahu xale la bu mësoor a gut wala mu mel ni ko amul kartan ci néew xam-xam buy julli di mën a wéree ni ñu koy waajalee wala mu lott ci mën a indi ponk yaa ca aju kooka moom du mën a jiite mu bañ a nekk tamit koo xam ne dafa toj le toj moo xam ne moo ko tey soo jiitee fekk yaa ngi toj le toj moo xam ne moo yaa ko tey ca avant ngay soobu ci julli ga dafa yàq julli ga ñi nga jiite buñ ko xamee tamit jumaa ja yàqu na ñi nga jiite ñu xam nañ yow jàppoo te xam nañ ne yow mii tamit laabuloo ngay jiite te ñun xam nañ ko bu ñu roy ci yow soo doon jiite nag ba ci biir toj mi gaar la teel sa bakkan tuumaal sa bopp ni da ngaa bori mën a xëcc kenn ci ñi la féetee gannaaw moo tax ñooña sàppe su njëkk borom dara yi buñ ko xëccoog borom xam-xam yi de yonentu dafa daan wax ne su ma taxawatee di jiite na ma borom xam-xam yi méng nga xam ne su ma amee ngànte ku ma xëcc rek mu mën a mottali julli ga waaye soo fi ñëwee yore dara ju rëy wala nga yore fi sant wu kawe te xam-xam ba nekkut fa ñu ne la ñëwal ca kanam nga dem ca kanam ilimaan ja am ngànte xëcc la gàcce rek lay indi ak yàq julli jàmbur yi te loolu baaxut kon nag ilimaan ji bu doo jiite ba ci kanam mu tojlee na xëcc kenn téye ba kanam génn kooka mottali liggéeyam ilimaan ja waaye boo jiitee nit ñi fekk yaa ngi tojle ñi ngay jiite xam ne da ngaa tojle sa julli ga yàqu na seen julli ga yàqu na su fekkee da ngaa tojle waaye yow yaa xam ne yaa tojle ñi nekk ci sa gannaaw ñoom xamuñ ne da ngaa tojle nga jullee julli ba sëlmal door a wax ne man damaa tojle woon yow kenn yaay dem baa mu gi sa julli ga waaye ñu julli woon sa gannaaw ba xas sëlmal dootuñ baamooti Ibnu Rushdi loolu la gëm demal ca tabaarakallaahu téeréem Ibnu Rushdi ba muqaddimatu Ibnu Rushdi da nga ko ca fekk waaye tamit téeréem bu am solo boobu tamit tabaarakallaahu boo demee da nga ko ci fekk kon soo tojlee ci biir toj gi tay ko ta fekk ñi sa gannaaw xamuñu ko wala nga tojle tayuloo ko sax ñoom gannaaw xamuñu ko dem ba sëlmal ngi door di ko xam ñoom dootuñ baamooti yow kenn dong yaay dem baamu ji yàlla du togg nit ki lu mu xamut ñetteel bi fekki
juróom-ñaar yële muy fukk dañoo bëgg tamit kii jiite jumaa jile na nekk koo xam ne dafa mucc ci ay cër bu cëram ya wàññeeku, bu benn baaraamam wàññeeku, bu loxo ba wàññeeku, bu baaraami tànk ya wàññeeku, bu nopp ba wàññeeku, na cër ya mat sëkk. waaye su fekkee bët yaa muuru nag dara nekku ca. Ibnu Maktum yonent bi daana dem xare bàyyi ko fa muy jiite, dara niwu ca. na nekk tamit ku sàmmu, na nekk tamit borom xam-xam, na nekk borom askan wu rëy, na nekk koo xam ne tamit ku xatuwu la ba nga nekk xale bu ndaw, na nekk ku rafet jikko ak bind, rafet màndarga, neex baat, tabaarakallaahu sol tamit yére yu yiw. yëpp dañoo bëgg ci ilimaanu jumaa sopp nañ mu man ko. yustahabu an yakuna al imaamu salima al a'daa'i aaliman wari'an dha hasabin wa sinnin xasanul xuluqi wal xalqi wa simti wa sawti wa thiyaabi muttasifan bi kulli sifatin mahmudatin. yii yëpp dañ koy bëgg. su ko defee nag yii mooy juróom yi ma la waxoon, mu fekki juróom-ñaar ya. juróom yi jumaa ka jagoo, juróom-ñaar yële jumaa jagoo na ko en même temps julli juróom yi jagoo ko. boo ko boolee yëpp muy fukk ak ñaar yii mooy dajee ci yow, muy fukk ak ñaar yële nga door a mat ilimaanu jumaa. kon ilimaanu jumaa yombut, ilimaanu jàkka gën a yombut. ilimaanu jàkka juróom-ñaari sarta la, ilimaanu jumaa fukki sarta ak ñaar mooy dëppoo ci yow nga door a man ilimaanu jumaa. bu manqué matuloo ko. bu ci tegu tamit dafa am ci ñoo xam ne dañoo sib seen ak imaamatu. am na ci yi ma bëgg a wax, bu dëppoo ci yow dañuy sib nga jiite. yooyu soo ko calculé dana mat juróom-ñetti yëf. bi ci njëkk mooy sib nañ ci kii jiite nekk ku tiim mu dem di jiite ñu jàpp, wala mu amoon ngànta ba ñu bandaas loxo ya mu masaa ko, wala mu solo naw sang masaa ca kaw sang wa muy dem di jiite ñu masaawul seeni sang, wala moom mii tiim dem di jiite ñu jàppul, wala moom mii tabaarakallaahu amoon ngànta ba tax muy masaa muy dem di jiite ñoo xamee ne nii dañoo jàpp. kon daal ki tiim sib nañ muy jiite ku jàpp ci mazhabu Malik. ki am ngànta ba tax mu masaa ci sangam wala mu masaa ci ay cëram yoo xam ne dañ koo bandaas muy dem di jiite, koo xam ne dafa jàpp lu mat sëkk, sib nañ ko. dañ koo sib rek. luñ sib nag ci xam-xamu usul mooy loo xam ne soo ko defee doo ko jëlee benn bàkkaar, waaye boo ko bàyyi woon rek ñu bindal la yiw. ñaareel bi sib nañu ilimaan bi dëkkee àll. bu ñu waxee àll nag muy arabiyu bi alquran al arabu asadu kufran wa nifaqan, mooy koo xam ne la muy nekk ak gàtt ya moo gën a bëri li muy nekk ak nit ña. heure bu ne ma ngi ca xar yaag bëy ya, heure bu ne ma ngi ca gëléem yaag nag ya, ba daanaka daal li muy wéttalikoo ay gàtt ci diggante xar ak bëy ak gëléem moo gën a bëri la muy wéttalikoo nit ña. xelam ak xolam mën naa dem ba xiis, mën naa dem ba buy rey nit du ko tey, amatul benn xolab yërmande ci lu mel noona. ku mel noona dañuy sib mu nekk ilimaan, ndax a'immatukum shufaa'ukum la yonent bi waxoon. seeni ilimaan ñoo leen ramm. kuy rammu nit ñi nag da ngaa war a rafet jikko, nekk ku baax, ku mën a jéggalee, ku am yërmande, comme bañ a dal waaja jàngoon tabaarakallaahu ak moromam ma sëriñ ba xewi leen gannaaw bam leen maye tariqa li jaasaal leen. waaye kooka nag ba ñu demee mu wax moromam ma ne ko su ma génnee àdduna daal suñu sëriñ bii donte moo ma jàngal alquran, jàngal ma xam-xam, may ma wirdu li jaasaal ma bu mu ma jiite. waaja dee sëriñ ba sol mbubbam maa koy jiite, sama taalibe la, bañ a defar leen sàppe yi. waaja ñëw ne joxe woon na ngànta ne bu ko jiite dee. mu maandu xam ne xam-xam dab na ko, xam-xam bu la dabee da ngay taxaw. mu arrière kaneen jiite ko. bañ paree mu xoo kooka ne ko waaw yow sa waa ji lum sikk ci man ba ne bu ma ko jiite ak fi ma jaar ak moom yaag moom. mu ne moom dafa wax ne gis na ne jiiréb lim nekk ci yow di jàngal Quraan ak xam-xam, xamul kenn ku la mos a ñaan njekk nga nangul ko ko. loo mos a ngànk da nga koy dagg, loo mos a téye doo ko bàyyi mukk, loo jàpp daal fekk daggul doo ko bàyyi. ku dëgër nga. te gis na ne julleeg niw du dara du dul ñaan yàlla njekk rek ci allahumma ighfir lahu warhamhu. yow yàlla néew bii mënatul dara, yàlla nga ko jéggal te yërëm ko. te nag
téere yi dañoo wax ne ku dul maye njekk kenn du ko may njekk moo tax muy bañ nga koy ñaanal yàlla njekk comme yow daanoo maye njekk kon nag ku dul maye njekk boo ñaanee yàlla njekk du la may te moom bëgg na daal yàlla jéggal ko ndax ku bari bàkkaar la mu ne ko wax na dëgg taalibe booba nekkoon di taalibe ci sëriñam bii di sëriñam keroog la mujj moom mii ba mu génnee àdduna jàngalaat sëriñ ba ci la sëriñ ba commencé la des ko dundam yëpp ku ko ñaanti njekk mu lay may kon nag ku bëgg yàlla may la njekk nit ña may la njekk bul fi nekkati ne lu ma ŋànk dama koy dagg bu la ko doole jaral bu la ko juddu dal jaral bu la ko ndomba tànk jaral bu la ko sañ-sañ daral bis dana ñëw da nga bëgg ku la ñaanal njekk de tax laa kulli xaal ku dul maye njekk ku ko ñaanal njekk kenn du ko may kon nag dee leen maye njekk yi di wàccee daraja yi di jël lépp di ko delloo yàlla mi leen ko jox kon lii la ko wax su ko defee kon taalibeem ba dem na ba dee di jàngale dem na ba dee jàngale gim jàngal sëriñ bi mu gën a sëriñ ba soppeeku di ab taalibeem ndax sëriñ ak taalibe du dara lu dul kenn ku ne ngay yokkoo ci sa morom ab sëriñ bis bu demee ba xegg ci maqaamaat su ma mënoon a def lu bon tamit sañatuma ko su ma mënoon a wax lu bon tamit sañatuma ko ndax fi ma taalibe yi fekk teg fu ma dem ñu summi seeni dàll jox ma seen ñaari loxo sukk ci sama kanam ne tafli ma te mbedd mi koo fi tafli mu xuloog yow xeex ak yow dem yóbbu la police boo xamul sax ñu tëj la te taalibe bu ne balaa xam sañ-sañam balaa xolama sedd sëriñam tafli ko ba mu riiboo ko ci xar-xaramam baag yaram ya bu ko doom ya jegee sax mu raayal leen ko kon nag su ma sañoon a defati lu bon tax sañatuma koo defati ngir fi ma taalibe yi teg dëkk bu ma wàcc ñi soppi togg ya soppi lal ya kon daal sañatuma koo defati kon su boobaa boo xeggee foofa yow sëriñ bi te sëriñ bu ne war na faa xegg waaye kon su boobaa na nga yëg ne sa taalibe yii sa sëriñ lañ ndax xelaat leen ak sóoraale leen tax na nga bàyyi lu bon lu bari taalibe bi tamit bu demee ba ne man de fi ma sëriñ bi teg li muy bari ay taalibe saa yu ma ko joxee loxo mu jaar sama sant laaj ma sama papa laaj ma sama yaay laaj ma waa dëkk ba laaj ma liggéey beeg nu mbiri yay demee man mii ku ma fekkoon may wax lu waxuwut mbaa may jëf lu jëfuwut ku ko wax sama sëriñ bi du ko gëm ndax fi ma teg kon nag su ma sañoon a wax lu bon mbaa ma sañ koo def banaa ko ngir fi ma sama sëriñ bi teg kon su boobaa yow sëriñ boobu yow taalibe boobu tamit bénéfice wu nga ci sa sëriñ bi kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa jug ngir yokk moromam kenn ku ne tamit dafa jug pour soxla moromam yooyu yëpp nag boo ko xamee rek lépp woyof su ko defee kon nag ala kulli haal ku dem ba sa xol bi la xiis ku la ñaan njëkk doo ko may rusuloo kenn sa kilifa ak bopp nga loo ŋànk da nga koy dog koo mel noona dañuy bañ mu nekk njiit ndax bu jiitee rek dana lor ja muy jiite su ko defee kon nag ko la ñuy wax al arabiyu ay al badawiyu ku mel noona dañuy bañ mu jiite ñetteel bi sib nañ koo xamee na nii yaa ngee jiite ala kulli haal waaye li hëpp ci sa maam moom yi ngay jiite dañ laa sib ngir ak sa lañ la sibee daal mi ngi jëm ca wàllu julli ga benn sa julli gaa gaaw ba hëpp bu gaawee gaaw goo xam ne nag day tere rukkoo ya mat sujjóot ya mat matatoo yilimaan wala sa julli gaa yéex ba jéggi dayo buñ jullee rek yow sóoraale woo ñu feebar ña sóoraale wuloo borom soxla ya sóoraale wuloo ñu màgget ña yooyaa tax ñoom ñi sib la ilimaan jooja sib nañ mu jiite yonentu dafa daan wax ne yàlla rëbb na ilimaan joo xam ne ay maamoomam ñi ngi ko sib wala sax sib nañ la loo xam ne waxuma ci wàllu julli gi waaye dafa aajoo ci wàllu diina ji dañ lay dégg ngay wax yoo xam ne tegoo ko fenn ci sa bakkan rek léeg-léeg nga jëf-jëf joo xam ne tegoo ko fenn ci sa bakkan rek mbir yu ñàkk fulla yu ñàkk suufe yi dañ la cay dégg wala ñu jël la cay gis ilimaan ju mel ñoona dañuy sib maanaam mu jiite waaye nag su fekkee dañ laa sa maam moom ya dañ laa sib mere la waaye liñ la meree yëpp buñ ko toppee bakkan bi rek la da nga leen a ëpp alal mbaa nga ëpp leen njaboot mbaa nga ëpp leen newet mbaa nga dàq leen a jàng mbaa nga gën leen a maandu yooyaa tax sa jub gi arrangé wul leen ndax ku jub dëgg-dëgg du arrangé ku jubadi ku baax dëgg-dëgg du arrangé ku baaxut yooyaa tax nag
ñi lay kereel ay mbañeel di ko jëmee ci yow sa imaama gi dara niwu ci man ngaa jiite kenn sibu ko waaye ki ñuy wax mooy ko xam ne tukrahu fi'atun min al ma'mumina imaamatuhu ida kaanatil karahatu li amri diini yi su fekkee ci mbiram diine la waaye bu dul ca wàllu woowa dara niwu ca su fekkee lañ ko sibee xaaju ci wàllu julli gi xam nañu ko ca gaw sax xamale ko ca ñenn ña yàkkali nañ ko ba ne mbéy ci même bu ci mbiram diine ji ndax diine ji julli gi mooy kilifaam bu liñ la sibee man koo argumenté ci wàllu diine ji la su boobaa tamit dañuy sib maanaam nga jiite nit ña naka noonu tamit ku yore salas dafa yore feebar fu mu toll ma ngay toqal luy génn ci kanamam mbaa muy génn ca gannaawam wala mu yore boroomi góom yi jàngoro ju mag jooju bu fekkee nekkut luy xeeñ wala muy wàlle waaye bu xeggee ci xeeñ ak wàlle kooka mënta jiiteeti xanaa mu jiite ñu mel ni moom waaye nag dootut mën a jiiteeti ku wér waaye su fekkee xeggut ci wàlle xeggut ci xasaw su boobaa nag moom sib nañ mu nekk ilimaan di jiite ku wér koo xam ne dara dalu ko juróomeel ba imaam ju ñu réeree mbiram koo xam ne kenn xamut aw askanam kenn xamut ci wàllu mbiram diineem dara dañoo xëy rek mun a jalañ ci dëkk bi yore fi bitig ba tabax fi étage waaye kenn mën ta wax ci moom dara xamaluñ ko dara kooku majhulu xaal la ndax ak maandoom ak ñàkk a maandoom duñ ko mën a xam su boobaa nag aw askanam ak ñàkk askanam ak nam juddoo mënuñ koo xam kon su boobaa imaam ju mel noona dañ koy sib mu jiite kooku mooy majhulul xaal yu juhalu xaaluhu min jihati diinihi aw nasabihi kon nag loolu dañ koy sib nag illa ida rattabahu imaamun adilun aw naayibuhu su fekkee imaamu ratib nag moo ko sampu su boobaa nag kooka dara niwu ci imaamu ratib nag bëri na ko koy wax waaye Maam Alaaji Abdoulaye nee na lu naqaree xam la imaamu ratib mooy ko xam ne sultaan muy buur bi yoree àtte yi yore ndox mi moo ko samp wala naayibam muy action yam moo ko samp wala waa dëkk ba ñoom ci seen bopp ñoo tabax jumaa seet ne bañ xoolee dëkk bi daal kii xam-xamam maandoom ragal yàllaam juddoom tooy nañu ñu jox ko jumaa ji wala waaja sax moo tabax jumaa ba mu ko tabaxee moom ci boppam tamit man na maanaam ak imaama surutu imaama yëpp dëppoo na ci moom ca xam-xam baak maandu gaak ragal yàlla ga su boobaa tamit loolu mooy imaamu ratib waaye tekkiwul rek ki fiy jiite toujours rek déedéet jamono ji nag la ma benn yilimaan waxoon mu ne imaamu ratib moom kuy jiite waxtu yëpp jeex na ci àll bi teeru bi de wóorut ma waaye li ko waral yëpp lu muy rek ak tool yi ak soxla yi moo tax imaamu kaar yi rek maanaam ay kaar daal moo fi des waaye yilimaan ji la jiite suba jiite la tusubaar jiite la tàkkusaan jiite la timis jiite la gee loolu jafe na lool ci ji jamono xàll bi ak teeru bi yëpp ci yem am na yilimaan yoo xam ne fa ñuy jiite dañuy xëy di liggéey fajar gi rek lañ mën a jiite buñ xëyee di daan seen doole su ko defee bala ñoo ñëw timis passé léeg-léeg sa gee duñ ko jiite kon daal wax nañ ne ñoo yilimaanu ratib bi waaye li coow liy bëri benn waxtu lañ mën a jiite ci bis bi am na ci deuxième quart bi léeg-léeg kii ñëw tusubaar rek lay mën a jiite de tàkkusaan doo ko gis de man ca leneen am na ci ñoo xam ne tàkkusaan dong lañ mën a jiite am na ci ñoo xam ne gee rek lañ mën a jiite moo tax jamono ji nu ilimaan yi gën a baax ndax ngant yee bëri soxla yaa bëri ba fi yonent bi nekk nag moom kenn mooy jiite waxtu yëpp dafa jëloon soxlaay diine teg ko ci kaw soxlaay àdduna jamono ji nag ñun dañoo jël soxlaay àdduna jox teg ko ci kaw soxlaay diine daal ndes rek lañ ko mën a sédd balañ koo mën a def daal dañuy dem ba suñ soxla yi jeex ba pare defatuñ dara nag ñu ne nañ door a sédd diine ji yow daal bala ngaa mën a julli sax da nga ne naa xaar ba wàcc su ma wàccee sangu ba pare ba solu bañ indi reer bi su ma reeree ba pare door a mën a julli gee foo ko teg ñu bëri loolu lañ gëm ñenn ñi tamit noonu la ñuy def bala maa mën a julli suba moom danaa yeewu danaa nelaw ba sama nelaw yu jeex ma sangu jaari borosu ba pare ñeen ñi mën ndékki ba pare door a mën a julli suba li ko may li ma jul duma ci xam dara moom daal ngantal àdduna fu mu la dabee nga ne ñukku diine ja ba ngantal àdduna la sotti nga door a mën a jëm ca diine ja xam nga loolu baaxut jël sa mbubam àdduna di ko daaxee sa mbubam diine yàquta mbubam àdduna du jàkk ba péncam yàlla du jàkk kenn mënu ko defal kon nag ilimaan bi ñu réeree mbiram dañuy bañ mu jiite ba ca tegu tamit ku ñuy tuddee ab jaam nag lu jafe la rawatina ci ji jamono ji mooy kuñ moom koo xamee ne nii dañ koo moom sib nañ mu nekk imaamu ratib nga xam ne dañu ko jàppoon ci
xare boo xam ne duhut xareeb bakkan duhut xareeb aada waaye xareeb diine la comme ni ko imaam ma ba jaxu doon defee ci xareem ya wala xare bu mel ni xareeb Cheikh Omarul Fuutiyu su boobaa kuñ ca jàpp yow la ñu tuddee ab jaam kuñ ca jàppoon maamam te goree luñ la wala ñu jàppoon baayam goree luñ ko kooka ba tey ab jaam la ñeexal ña ko séddoo woon moomoo ko ca wàllu waawa su ne la jaam nga nag doo sañ a am fas doo sañ a am sareet doo am tool doo am kër lépp loo mën a xam sa sang bi moo ko moom ngay xëyal moom ngay gontal soxna sax amoo droit takk ko moom bu la joxul ndigal loolu nag ci jamono mu wax ne amut waaye yombatut ku ñu fi waxati ne jaam la nga am këru boppam am sareetu boppam am tool yi boppam tabaarakallaa am oto boppam lu ko ci neex lay soppandiku la ca aju te ñu ci bëri seen maam yi ñuy wax ne ay jaam lañ ci xareeb maa ëpp doole damay daan rek ci lañ leen jàppee loola kenn du ko tuddee jaam kon nag jaam ba ñuy wax jaam comme ni Bilaal doonoon jaam la woon Aboubacar Siddiq moo ko jënd goreel ko ku mel noona bu dee sax ala kulli haal xamul kuy donn xalalam amul doom sang baa koy donn su dee bàyyi ñuy donn waaye mënuñoo jeexal alal lu mel ni jabar la bàyyi ak doom yu jigéen wala yaay ak yu mel noona nañ jël seen wàll la ca des sang ba jël lépp kooka la ñuy tuddee ab jaam kooku sib nañ mu nekk imaamu ratib di jiite mbooleem julli juróom yi tisbaar takkusaan timis gee waaye booba jaam sax moom bu dee julli jumaa la moom matul ilimaan ci jumaa matul ilimaan ci julli gi xeet yi muy tëbaskeeg koriteeg yu mel noona lu ca mën a jiite bu fekkee naafila la nag mën na koo jiite dara ñëw ci bokk na ci yiñ siib imaam bu ñu tàpp dugal ko néegu góor moor ko génnee ñaari way yoore ya ku mel noona sib nañ mu nekk imaamu ratib di jiite imaam boo xam ne dafa doon toppandoor baatu góor jigéen ñi baat ba mujj làggi ba buy wax da ngay foog ne jigéen ay wax waaye góor jigéen ak boppam moom matul ilimaan waaye koo xamee ne nii baat ba daal buy wax da ngay foog ne jigéen ay wax rek am na ñoo xam ne dañoo toppandoor baatu jigéen ba seen baat ya far yàqu ca buy jàng faatee nga foog ne jigéen a koy def kooku sib nañ mu nekk maanaam imaamu ratib naka noonu sib nañ koo xam ne xaat la dugul néegab góor muy nekk ilimaan ak doom joo xam ne judduwut ci yoon wala du zina la mu nekk imaamu ratib yii la yëpp nag su fekkee deuxième imaam lañ wala troisième loolu dara ñëw ci mën nañoo jiite dara ñëw ci sib nañ ci ilimaan ji mu gën a kawe maa moom ya muy jiite lu xëpp sebre bu xëppee sebre sax li gën a bëri ñu ne julli ga day yàqu moom daal bi an yakuna al imam ala bi zirain ma adami qasril kibri waaye maamum yi ñoom mën nañoo gën a kawe dara néew ci waaye seen kawe gile buñ sa jubloo ak rëy rek julli ga yàqu na ndax rëy ak jaamu yàlla mënuñoo ànd kon nag limal naa la ñi ñu sib seen ak jiite limal naa la ñi mën a jiite te kenn sibut ko limal naa la surut yi dëppoo ci yow muy ay sarta ba tàng man ilimaan bu dee jumaa fukki sarta ak ñaar la bu dee julli juróomi la juróom-ñaari sarta la waaye tamit limaloon naa la gannaaw yi nga xam ne ni bu dëppoo ci yow nag dañuy sib nga jiite juróom-ñaar la xam naa nag boo ma toppee suba ci waxtu wii ci kartanal yàlla ma sof ak yow li ma sosoon ak yow pour wax la ñi nga xam ne nag ñoom ala kulli haal dagan na seen ak njiite kenn sibu ko mën nañoo jiite dara niw ci waaye suba ci waxtu wi lay doon in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu